asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jëlal ñetti turu yàlla yi yaa hayyu yaa qayyuum yaa badi'a samaawaati wal ardi yaa zal jalaali wal ikraam nga liggéey ko ci juróom ñetti fan 8 jours. bis bu njëkk bi da ngay def 312 fois ci yaa hayyu yaa qayyuum yaa badi'a samaawaati wal ardi yaa zal jalaali wal ikraam. soo paree yow li nga bëgg yow wax kook sa borom. yeneen jours yi ci des yëpp yaa hayyu yaa qayyuum yaa badi'a samaawaati wal ardi yaa zal jalaali wal ikraam yaa ngi koy zikkar ci 308 fois. mais premier jour bi 312 yeneen jours yi ci des 308 ba mu am 8 jours. li nga soxla ci sa borom saa boo paree ci zikkar bi nga ñaan ko def ko sa digganteeg sa borom rattax li nga bëgg yàlla defal la ko. salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.